ministre juróom-ñetti at alaaji di leen wax benn mbir ñu bañ ne duñ ko def. man loolu man moo ma jaaxal buñ ne nii rek gars ñu ne dóorati nañu ci kaw taabal ci. yow déclaration de patrimoine mais loolu kay gars kooku xamante ne nii yow sa budget alaaji. yegg na milliard war a mu weesu ko. nee nañu sur 800 juróom-ñetti téeméer ci ay autorité alaaji. daanaka genn wàll gi rek genn wàll gi. ñoo demoon of nag. sa waay topp ay ministre am nii rek ne leen de moo tax source a bind na ko ndem si yàlla jiba ko nee na bii mooy c'est la première fois ab président de la république alaaji joxe ay ordre ay ministre am ñooñu ne ko defuñu te mbir mi du mujj fenn man lu tax waa kër Macky Sall yi moom du mujj fenn yombu leen man jaaxal na ma déclaration de patrimoine moom mii di ko sant ministre yi moom mii lan moo ko teree def moom ba mu faluwaatee ak léegi bu njëkk ba day defoon na ko mbir ma juróom fi am coow mais moom bii yoon lan moo tax moom defa ko moom moo war a njëkk a def ba mu prêter serment ba pare la ko loi bi ne ko def ko boo ko defee ba pare léegi nag sa njaboot gi topp sa ginnaaw agencier mu fi tëjoon xaw ma fan la mujj tey ñëw na waxate encore ci ay fonds 6 ay fonds JUP xëy na bi yoon IGE ci boppam ñeenti atu yàlla alaaji ñeenti at yow ñu ne la at bu ne càmbaral nga dajale lu tolloog ñeenti at bombardé ko benn waay loolu moom mooy lan xanaa dañoo bañ kon at bu nekk coow am léegi ñeenti at yëpp ñu dëxañ ko noonu rek daal di ñu koy sànni noonu comme ça ñeenti at nit ñi nan la ñu mën a amee temps ak jotu jàpp lu tolloo 4 rapports bu ci nekk document ba xaw ma ñaata page nga naan da nga koy lire benn par benn li journaux yi génnee nii démb ak tey laaj lu tuuti la de lu tuuti la ci rapport bi ñeenti rapport la du benn ñeent la te rapport bu ci ne tuuti rek de lañ ci jukki li ci journaux yi quotidiens yi jukki nii de daal di koy tuuti la ay ministres yoo xam ne dañoo dem seeni kër ak ñu ne ci administration bi retraité yor seeni oto toog ca yow jëndoo ko jëndaanoo alalu askan wi nga dem yóbbaale ñii offrir ay oto seeni employé deniers publics alalu askan wi yow moomaanoo nga mel ni ku nekk ci privé quoi yor sa société noonu say chiffre d'affaires mujj dox nga jënd oto may ko say nit macha allah heure bii la waroon a lijjanti nitam yii pour bu ëllëgee nitam yooyu nga xam ne kenn du leen lijjanti loolu moom mooy dëgg. en tout cas yéen bi dis na def ne de réew mi comme kii na de. picc xool na. xam naa ni day moom day xam naa ni deuxième mandat bii rek. man sa waxuma bu njëkk ba mais deuxième bii. fukki weer ak juróomu mii. li ñu fi tudd ci ay scandale te ñoom ñi leen ko tuddal yëpp alaaji man gisaguma ñoom ñu yóbbu ñooñu ci yoon. man loolu moo ma jaaxal yóbbuñu leen ci yoon de. kuy yëg ci réew mi 40 000 kuy dem 40 000. xam naa ni test yi day. test yi day xam naa ni xaalis la. test yi day moom dañu wax de. pourtant test yi am na PCR rek. dañu wax de. test yi yoo xam ne day gaaw da nga koy def jooni jooni am na. PCR yi am na de. xam naa ni tey xam naa ni daal. bu bëggee dégg dëgg. mu ne yàlla may na leen de. daal moom sooy. xam naa ni tey li fi koppar. ñu tudd ko fii ci atum ren nii. yàlla may na leen de daal xam naa ni daal def lu mel nii te dara du la ca fekk daal xam naa ni loolu moom il faut nga ànd ak état rek pour nga mën a am faveur yu ni mel lii damaa xam ne ab sénégalais lambda rek scandale yu ni toll
lii de moo raw corona. lii opposition bi nag moom ñoom xaw ma ñoom anañu ñoom xaw ma dañoo bàyyi xaw ma. ñu ngi fi de. opposition dañoo xam naa dañoo découragé. dañoo découragé ci sénégalais yi de alaaji. man ko ñu ngi fi de. non dañoo découragé sax xam naa dañ naan sénégalais yi itam da nga leen di xeexal ba ñu bëgg a dee. comme que kenn xamul li ñu bëgg. ñun nañ toog liñ doon wax yi wax nañ ko wax nañoo wax a wax ba suñu waxukaay jeex taxul ñu dégluñu nañ leen toog. est-ce que du loolu tamit ah donc. du loolu est-ce que du loolu tamit. beneen sens sénégalais ñoo choisir lu ñu bëgg. waaye loolu du raison nag. non c'est que grâce mën na am de nga may waa ji mu doxal juróom-benn weer at nga commencé di alerter waat wala. alerte bi baax na ci de. waaye pour toog nii rek ni xem ne sénégalais yi comme que kenn xamul li ñu bëgg. la partie opposition sax actuellement. est-ce que partie opposition. non loolu commencement bi la loolu commencement bi loolu lañ doon wax gars yi commencement bi noonu scandale yi doog a door nga toog dëgg bal bi ne leen dañ leen waxoon def leen choix def nañu choix bi léegi nag luñ ci góobee gar ko waaye nag loolu nag mënta continuer société civile bi il faut mu continuer di wax parti opposition bi tamit il faut ñu continuer di wax porte-fleur ci boppam jamonoy Ablaye Wade ba porte-fleur jóge woon ci kaw ne porte wadd toj opposition bi def ko événement bu rëy pot de fleur bi suuf sa ne fan lañ ko tibbee ci ban littoral fleur yi ñaata la jar pot ba ca boppam lañ ko jënde ba ca koko Karim Wade yaa ngi nii koko yaa ngi nii koko yi tàndarma yi koko yeeg tàndarma yi ci corniche bii doomu Ablaye Dia amul lu mu ca déggul taatub koko ñii naan 5 millions ñii naan bu ndaw a ndaw bi 500 000 lay jar waaye 5 millions kilomètre goudron ñii ne lii ak lii ñaata milliards di xayma waaw waaye koko yooyu kay ñii liñ def guy la ci ñoom guy wala nga dajale ay koko ba muy fukki yoon ñi coow scandale yi ñu fi tudd fii yëpp. déet man de wax dëgg yàlla nit ñi tuddee jalgati gi nit ñi jalgati xaalisu askan wi laa xamul wax dëgg yàlla fan la teg. alors musuma gis rapport bu ñëw tane ba bu mujj bi tane bu njëkk ba. waaw kay ñu ne bi yoon kat affaire yi xaw na tane. ça day gën a yées. mais loolu moo jaaxal nit ñi. day gën a yées. waaw xool lii. As Bernard ji moom man waxaale wu may mbiram As Bernard moom alaaj. da nga gisul ku ci waxaat. dama xamul nit ñi dañ ko def dañoo sonn ci scandale. dañoo mujj sonn nag. man mii loolu ma dal di. scandale mënu koo gën a weesu de. déedéet mën ta raw pétrole ba nag. man tey jii donc. damaa xëy sonn di. mën ta raw pétrole ba de. scandale yi de la muy rëy yëpp. 3 hectares. pétrole ba moom. 3 hectares ci biir Dakar gii 3 hectares 500. ci biir Dakar gii. ci géej goo xam ne fii ku fi gimbee. dem nga sotti. waaw yow man de tëdd waaye mu nekk ñun suñu patrimoine ñu Sénégal. waaw ñu jël 3 hectares 500 jox ko ay suuf. waaw yow département Dakar nga dëkk moo tax. nga koy ngandal ñun ñi dëkk département Guédiawaye ba itam te du ñetti hectares la ñu jël dem jox ko magistrat yi. ñii ne ñeent. nga naan lan hectares yi kay nag moom alaaj. man loolu man loolu man jaaxal na ma. mooy sama problème. man loolu moom moo jaaxal nit ñi. loolu mooy problème mu ñëpp. suuf fi ne Mantoulaye waxuñ ne kenn du ci def dara waaye dëkk nag il faut muy am fu muy nooyee. wa illaa boo koy jël tamit di ko joxe. di nga ko jox loo xamante ne nii alaaji. askan wa ca boppam danañ na lii kat tarkal la. ba ñu xàllee ñetti hectares yi hôpital bi ñu fi def. Dubaay la ko président ba gisee. architecte yi nekk Dubaay ñoom ñoo ñëw sax def ko fi. ñun léegi soxlaatuñ dem France di faju. high tech bi la ñu yor léegi. président ci boppam yàlla tere bu yaram bi sutantee amul kenn kuy génn fii dem pourtant Covid bi yar nañu de. Covid bi alaaj. waaw. président africain yëpp dañoo toog seeni réew lu tolloon ñetti weer génnuñ. Macky Sall barki démb lay doog a génn bi premier ministre Côte d'Ivoire bi dee ak ubbi frontière yi te mujj am. doo ma ne ñetti weer yi yëpp ñoom ñii nekk fi ay ministre kii directeur kii président seen yaram yi sutante wuñ. mais en temps normal ku ci soj sax laal avion bi wutali bitim réew. Covid jii rek wan nañu carrément ndekete ñin bu ñu sojee wala ñu tawat ndeke mën nañ toog ci même réew te duñ dee. bañ a kaa mën. borom xam-xam yaa ngi fi. bañ a kaa mën. plateau yi ñoo fi newul. léegi nag loolu yow yaa koy dem wuti bitim réew yow yaa njiitum réew. wala. ñëpp dañoo mën a dem faju ji bitim réew ñëpp dañoo mën a dem faju ji bitim réew. waaw yow wax dëgg.